Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. on ala ñang ko kala hen non honorable hande honorable ko wadi hande yewde hande grand place vraiment mboɗo yetta mon feewi mboɗo yetta mon feewi rafamo wallahi wona cakan vraiment o nanni jungo o waɗi hen ballal makko waɗi fof ko ɗon o hoɗi non vraiment farba social farba vraiment ala ɗon o hoɗi ɗon o hoɗi vraiment Allah jaramo ala ɗon kam ko balle mo yalla yommoje amin on balle mo comme jinnoɗo haaldi e nder ɗum o faami waɗa vraiment nanu ɗum e dingral baga vraiment nanu dingral baga ala jaay am nana waɗi ala ñanga haali kadi fota Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Président da ngeen ñaawal xanaa président da ngeen ñaawal ñi deele xanaa président xoolal li ngay def président li mënu nekk président lu la dal président bu ñu liggéeyee ñu def taxaw pour sëriñ jëlee fi ki la liggéey war nga ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi mais li kenn xamul lan la. Sénégal yeewu leen Sénégal ñëw leen laa ilaha illallah waa Farba gars yi woo leen ma ñi ngeen dendal ñëpp ne leen ñu ñëw gars yi Farba Ndom astafurlah man tamit yàkkamti na ma kii rek ba naan Farba Ndom Farba Ngom gars yi ginnaaw bu mu sàccee suñu xaalis ba pare asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di surtout Serigne Abdou Lahad di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla mooy na ko sawfee bu baax a baax a baax a baax ku si am jafe-jafe jëlal numéro boobu daal di jokkoo ak sëñ Moustapha mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi Farba Ngom ginnaaw bu mu dajalee suñuy milliards sàcc ko sàcc ba doyal yenn yi mu denc këram ba ay sofooram di ci sàccaat yenn yi mu denc fi yenn yi mu denc fee ginnaaw nag fi mu toll nii amatul fu mu sàccee dem na ba ca paawu Fatick ya mu toog ak ñoom di leen sàcc en direct sàcc gi nag mooy Farba Ngom mu ngay jouer carte gars yi wax leen ak paa yi nekk foofu yéen waa Fatick yéen ngi may seetaan nee leen paa yi toog si grand place nañ moytu Farba day yóbbu lu ñu yor xeebul dara Farba li mu yor fi mu toll nii jàpp na ne ci kanam tuuti mu jeex parce que amatul fu mu sàccee léegi nag moo nga ca grand place mais Farba yow xanaa sa yaram du daw mais Farba yow 1000 francs yi paa yi di yor yow ay 2000 francs yow tamit Farba yow xeeboo ko sax nga dem di carte foofu xaalis quoi moo xam mu toog si digg non jamono Farba jeexaloo nag non jeexaloo góor leen dangaa sàcc 12 ans munoo jeexal si juróomi weer loolu munul nekk non lu tax kay nga dem si paa yi man lu tax amoo yërmande si ñoom ñi ay paa lañ ay lu ñu jëndee warga ak suukar ay guro ak petit cola loolu la ñuy dàq nga ñëw toog seen biir yow tamit kii Farba Farba waa yàlla baax na am problème yow continuer bu dee paa yi ñoom pare nañ pour nga ñoom it bu ñu la jekkoon nañ la ko def rek parce que yow moom alalu sàcc nga yor. ndax jàpp naa ni tey demande sociale la ñëpp ci Cheikh Abdou Bara Dolly delluwaat ensemble ngir intérêt Sénégal pas intérêt parce que man ku ne xam na ni néew mu nee naa woon tax bëgguma dellu mais askanu ñoo wax ni
obligation pour nga dellu pour nga mën a continuer liggéey loolu nga xamante mooy ay proposition loi yoo xam ne bàyyi woon nañ ko fa loolu moo tax ma ñëw wax ko sëñ bi mu ñaanal ma si ma dégg tamit ay kàddoom muy kàddu cant ak ngërëm goo xamante ni def na ko jëme ko si ñun te loolu mooy lu ñu wax dëgg yàlla loo xamante ni lu rëy la si ñun parce que li nga xam ne am na ak tooñ gi am kenn tey wurutal toog lekk ba naan sama doom nday Cheikh Bara Dolly moom wax dëgg yàlla temps yi dama ko sopp lool parce que gisatuma maître El Hadj Diouf amatuma maître El Hadj Diouf léegi mieux vaut que ma jàpp ci Abdou Bara Dolly mais en tout cas Abdou nee na askan bi ñoom ñoo sàkku mu delluwaat assemblée nationale kon nag dalal sa xel bu dee askan bi maanaam demande nationale la ñoom ñoo bëgg nga dem man moom bokk naa si ñu bëgg nga delluwaat moom vraiment parce que bëgguma nga réer ci scène politique bi yow da nga war di wax même booy wax ay lu la saf comme ni nga koy faral di defee sax del wax parce que mënoo fi ñàkk daal vraiment waaw di leen wax ne nag saay lii xëy neexul de ba ma gëm ne doo di nga dellu assemblée nationale boo fa demee dina ma jaaxal lool waaw sa xar kanam bi ni ma ko xoolee gis naa ne ku ñàkk yaakaar nga fi mu toll nii maanaam ku amul benn espoir ne di nga delluwaat assemblée nationale yow moom gis naa ne amoo ci yaakaar de gisuma benn yaakaar ci sa xar kanam bi de waaw damay ragal nag li ngay yaakaar mu am mooy nga ñàkk faa dellu parce que ñi la doon fal wan nga leen sax vrai visage mooy élection ñëw na nga dem jàppale waa kër Amadou Ba xanaa nga jéem a dem buruxlu seen liste yi ba xam parce que Amadou jël na yoonu boppam demal rek nga tafu ci ginnaawam continuer rek yow tatafu ko peut-être nga delluwaat mais sinon bu dul lool bu dee fii nga ko yaakaaree la daloon Idrissa Seck keroog ba mu demee kër Ousmane Sonko ba moytuwul dina la dal de mooy ñëw fa heure xëdd sa waay joxu la dara nga naa ko fii laa ko yaakaaree woon ay ragal naa député yi élection yi jàll nga bañ a dem naan fii laa ko yaakaaree woon de waaw mais bu nga jéem a dem fële de ca Amadou Pita ba moom te dee fii moom doo fi dal moom du baax de jéem ngaa boroxlu ba sonn mais du baax xooli feneen rek. dégg nga jox hélas ngir yàlla joxal hélas ngir yàlla hélas su ma waxee jox ko bu la jox dee jooy dimbali ma nga jël. mbandaar tëdd nelaw ci pare loolu liggéey bëgg nañu mu toog yaa ngi dégg xool ut 100 ministres bëgg nañu moom kese bëgg nañu mu téye ñu duñu dóor duñu tooxal bëgg nañu ñëw yokk ceeb beeg meew bi bëgg nañu ñëw ne xolal yaa ngi dégg ñëw sa xolal baal Macky Sall bu def ko premier ministre bëgg nañu man de bëgguma mu ñëwaat jël Mame Mbaye Niang mi ko doon jëm kii jëlaat ko def ko ministre bëgg nañu mu xëcc mus ngur nga xam ne day laam-laame ndax léegi war a dugg bëgg nañu lépp loo xam ne ñoom dañ koy bañ ñu bëgg nañu lépp loo xam ne dañ koy joxoon nit te mu bon ñu bëgg nañu bu toogee sax ci palais bi di taal ay yàmbaam di jox bëgg nañu bu ko neexee bu def bu ko neex ci palais bi soirée dansante baal bëgg nañu bu ko neexee bu jël palais bi yaa ngi dégg tabax ko ay bu ko neexee mu def ko bu ko neex bëgg nañu bu ko neexee bu ñu tabaski mu ne tabaski bi nii kenn du tabaski tey Sénégal bëgg nañu bu ko neexee weeru koor bu weeru feeñ mu ne kenn du fi woor. loolu de bu yàggee mu jaay doole. bu ko neexee seet bi mu ne ku fi mu ne fii ku fi léegi kenn du la suul sa kër la lay suul bëgg nañu bu ko neexee mu ne léegi ci ceeb fan la nekkoon Macky Sall fa la ko bàyyoon 400 léegi def naa ko 1000 francs bëgg nañu bu ko neexee bu université léegi kenn dootul jàng bëgg nañu bu ko neexee mu ne école yi dama koy tëj pendant 2 ans la temps wala farat kii bëgg nañu bu ko neexee mu ne ñëpp chômeur yëpp di xoolal Sénégal jox ma kenn liggéey man toog naa sax li ma bëggoon mooy man foo Sonko la ñoom bëgg nañu ko bu ko neexee man yaa ngi dégg réew mi kenn dootul tabaski kenn du fi korité kenn du dem màggal kenn du dem gàmmu kenn du dem lépp moo aaye lépp mu ne leen kenn dootul génn seen kër tant que man islam yi dégg def mu li ma bëgg mooy def soxla rek bëgg nañu non dama wax lépp yoo xam ne ñoo bëgg nañu accusation kii ba leen ko jëlee day kenn du dem ci màggal kii ba leen ko jëlee kenn du day ay gàmmu yooyu yéen ngeen di wax yooyu yëpp bëgg nañu bëgg nga lu bon déedéet bëgg nga loo xam ne loolu la yàlla dogal te war a am te kenn mënu koo bañal parce que yàlla islam yi dégg bu fekkee ne dañ lay sosal ay sos yoo xam ne dañ ko teg sa der te dara amu ci billaay bu bëggee nga doon yaa koy doon kenn mënu ci dara moo tax ma ne bëgg nañu bëgg nga lu bon bëgg nañu déggoo li ma la wax dama ne bëgg nañu moom bu toogoon tey ne xolal ñi nga xam ne ñoo doon sama noonu yëpp dama leen jëlaat dugal ci gouvernement nga foog ne dañuy ko daan ko ay Sonko lu war a ko def bëgg nañu
bu toogoon ne yéen rek léegi xamu ne loolu man dama leen doon naax ñu ne ko ba tey bëgg nañu la ci kaw nax bi bëgg nañu moom bi yàlla bi ku négocier ñu xol tant que yàlla génnewaatul loolu bëgg nañu bu ko neexee mu jël RTS bee ne léegi RTS ku caa laa fay def directeur général même bu jàngul bëgg nañu bu ko neexee mu ne làmb ji dootul amati mbër ci biir Sénégal bëgg nañu lu ñee bañ bëgg nañ ko lu ñee wax bëgg nañ ko loolu ci mën mbandaari tëdd nelaw ci pare doo liggéey bëgg nañu wa sallallahu taala ala sayyidina secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon siirul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali koog néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.